non di ngule fam bi ngule nara bu ngon di fala wombo muslimi wali nañu ko muna bini khala natan na wali nañu ko muna bini khakulu illa man khandira ba bini khakulu birin nandira ba bini khafira ba bini ko samane won khakulu dunye ala nanke ayamano ma yu don koy birin mi khu mi khayamano ma fola ga fuy ma wo fo tin kino buruma inan desoko yi khadi fan desoko nanatu ala yatna khadi fi adam diima mbar wo ki dira wotan adam di wotan mu'mini la xam funti ya fam wotin khali ma mbar khur rasul na di hanisa barake fi ni nam fam fam famati de wumma yi khakulu am khikirin khafir ñoy mu nanami kirimo dunay ñom ma do xaw sama lan tayuta ona lu bokku yuma dunye wo khakulu o ma rigi waline ala waline ala waline di a travailler ala waline na hunda adam di wum fantu dahi wallahi billahi tallahi wum walimane wundo malabu mo wali lo nakuy xamni ku yuwa dunye wonu ala khalam mi ku yuwa dunye kha batu khafan mi ku yuwa dunye kha dim bay khalera fexitu wali nanguma ne ranya me kha dim bay lamira xamni xi wali wonu ala de famane ina wali ya kha dim bay lamane ina wali ya kha nun tinye lamane ina wali wallahi imusum ya bingestu male banaku insha allah tu fe ya bir barkafu kilifa kafu nabi sriya mun ken xamali fi mu la gene namali fi pourquoi yi kan se xeyna xam birim bi ngi le mbar yu mara munsira yoka xeyna xam birim betu ngi le mbal yu mara munsira kusul xeyna xam birim bi ngi le mbi mara mun fira wallahi billahi tallah yok banane xeyna xam bi ngi le mara nami salina munsiratu lan sana konde barsi ala gi wala xadiyama atugina xesi ne xibalu mara tu aha ndebalu fa tugira ndebalu fa manguira bo won xakulu wallahi awalina nasirira